dal leen ak jàmm ci sunu chaîne ñi ngi lay ñaan nga abonné bu fekkee ku bees nga. tey nag ñi ngi continuer sunu épisode 3 ci rabu dex gi ak waa dëkk bi. Jamaaroo nag demoon na yoonam mais Mayna xamoon na ni benn victoire kese taxul nga gagné guerre bi. Mayna après ci la dajalewaat ñeenti xale yi juddoo woon ci dex gi yi ko doon jàppale pour mu gagné Jamaaroo. ci la leen wax dex gi jàppale nañu neex nan rab bi ba mu dem dëkk bi commencé waat na neexaat. Ilimaan si la dem si yeneen dëkk yi wër dëkk bi foofu taw mi commencé ñëwaat normal. la jàngal waa dëkk bi nan la ñuy ñaanee pour mooy taw. Yaasira moom commencé di dugg ci tool yi pour ñaan fa tool yi commencé meññ. moom ba mu demee nag dafa toog ci suuf si commencé jooy. après si la ñax mi commencé waat jóg. Ndongo moom mi nga xamante ni moom moo gën a xam jën ci dëkk bi moom daa commencé jaar ci taatu dex gi rek di waxtaan ak jën yi. après ci la wax nappkat yi nan may dex gi tuuti temps mu mën a récupérer pour jën yi mën a ñëwaat. Mayna moom waxatul dara mais mi ngi jaar ci dëkk bi di dem yore benn leget bu def ndox. yooyu yëpp nag ban ko defee dex gi dafa normal defatul dara waa dëkk bi commencé ci gis seen bopp. te nawet bu jot nag ñeenti xale yooyu nga xamante ni ci taatu dex gi lañ juddoo woon dañuy dajaloo benn place ci taatu garab gi toog di waxtaan. at yi ñi ngi dem mais Mayna moom mi ngi commencé jëm mag. nekkatul xale bu jigéen boobu jànq bi nga xamante ni karaw gu rafet la yoroon léegi karaw gi commencé na bee jaaw. mais leget gi mu yoroon moom léegi ndox mu leer mi ci nekkoon moo ci nekk ba léegi. yeneen ñeenti xale yi nga xamante ni moom ci taatu dex gi lañ juddoo woon daa dem ci beneen dëkk mais xam nañ ni temps bu Mayna léegi mu jeex. benn ngoon nag ci période noor asamaan si amul nuage ngelaw li tamit amul woon ngelaw. Mayna delluwaat ci dex gi après ci la commencé toog ci xeer yi nekk ci taatu dex gi jël tànkam dugal ko ci biir ndox mi teg leget gi ci wetam gi tamit kalmu mel ni ku doon xaar Mayna ci la ni def naa li ma waroon def yépp léegi xale yu dëkk bi nan woy pour man. jekk ba ci yàgg rek gëmmu ay bëtam xale yi waa dëkk bi nag ñi ngi làqatu woon di ko xool. di la ñu gis ndox mi commencé yéeg ci tànku Mayna yi yéeg ba ci loxo yi dem ba ci xol bi dem ba yéeg ba ci kawam lépp ba mu nekk benn lumière bi nag ñu ngi ciy gis Aminata Boubacar ak Sira. Mayna tamit sa suba ga nag te xale yi nga xam ni ci taatu dex gi lañ juddoo woon ñoom ñëpp dañ ñëw suul leget gi nga xam ni moom la Mayna yoroon ci benn taatu garab. kenn gisul kooru Mayna leget gi mu fa bàyyi woon moom lañ jël suul ko ci benn taatu garab def ko comme bàmmeel wërale ko ak ay xeer yu weex. xale yi nag dañ daan jóge fu nekk ñëw wër meelu Mayna mais bu ñëwee dañ koy wër duñ jooy de mais dañuy toog di way di wax naan dex gi du fàtte dex gi mi ngi xaar ñun ñooy dex gi. bu nag ci la judd benn cercle bu ñuy wax cercle Mayna. puis boobu ba léegi nag cercle Mayna dañ koy jàngale fépp ci dëkk bi. ndox mi heure bu jógee ba wadd rek dem naan noo yi Mayna lañ ciy dégg. après nag beneen histoire judd ci dëkk bi bu ñuy wax wayu ndono yi. at jàll nan ginnaaw ba Mayna duggee ci biir dex gi dem yoonam dëkk bi soppeeku na village bi di gën di yokku machine yi fa defoon di gën a gaaw. yooyu yëpp dañ koy fàttaliku parce que ci temps wu Mayna la amoon souvenirs yi ñoom ñu ngi fay des ba léegi. cercle Mayna nag ñu ngi woon foofu ba léegi fépp fu am dex wala lak paa yi ak maire yeeg xale yi nekk ci dëkk boobu dañ fay wut benn place buñ tuddee cercle Mayna. yëpp nag ki ka sabablu fa am benn xale bu ñuy wax Thierno. nag dafa judd moom mënul wax mais bu tegee loxoom ci dex gi rek ni gis jën yi dañuy ñëw garab yi tamit dañuy sax. mais Thierno moom xamul woon dara ci Aminata Sira ak Mayna moom xamul seen histoire dara mais benn bis dafa doon nelaw benn gaal romb ko ci lay gént benn image boo xam ni 4 formes ñoo ci nekk ci kaw asamaan si. ku jigéen ku sol benn sér bu weex ak benn nappkat ak benn gardien ak benn
meer bu màgget bu yore benn këll bu deful dara. ñooñ ñëpp nag benn baat rek lañ koy wax, yow sa yoon nekkul si pour nga xam ñu, mais defal sa devoir pour commencer ñun liñ fa bàyyi woon. Thierno nag ba mu yeewoo si suba gi dafa jóg dem, amul fan la jëm mais mi ngi dox rek si la tase benn xale buy reetaan di way ci taw mi, ak benn mag buy julli ak kenn ku góor toog ci benn taatu garab. dex gi moom mi ngi nekk fi mu nekk kalmu, yëngatuwul, deful dara. mais waa dëkk bi moom dañ ni xiin bi ñuy gis si bu ñu yeewoo suba Aminata la, Boubacar, Sira ak Mayna ak beneen ndono bu bees ku ñuy wax Thierno xale la buy wax ak ndox mi. mais xale bi wax ndox mi nag moom du wax, day liyaar rek. noonu nag si benn wetu taxandeer la juddoo, da ngay dégg muy wax rek mais du ko gis. mais Thierno ñi muy tasanteel dañ naan Thierno du wax de, ci ni mu noppee noonu loolu lay wax. ndox mi ngi calme, Thierno moom moo koy protéger. dini ñoom ñi ngi si ndox mi, di nekk ci wetu dex gi tamit ñi ngi seen place. dex gi daal deful dara. mais Thierno moom ay parents am Thierno da leen jaaxaloon lool ndax xamuñu si moom dara, ndax xale bi du wax du def dara. benn jour nag am na benn mag buy garder cercle Mayna, kooku mi ngi tudd Xadijatu. kooku nag benn jour Thierno dafa dem seeti ka. Thierno ba mu ñëwee seet ka nag kooku waxul ak moom dara, dafa toog di ko xool nii rek, jekk ba si yàgg rek benn guddi mu tàllal ka loxoom. loxo bi nag ba mu ko tàllalee benn xor moo ci nekk. ni ko Thierno déglul bu baax, li ma lay jox nii mooy mémoire dex gi, kon yow nag yaa war a protéger dex gi, ndax Mayna jóge na fi, xeex na jamaaroo ba dem yoonam, moo wàllam wéy na, li si des nag yow yaa koy mottali yow Thierno. di googu nag Thierno dafa gént dex gi dem yoonam, nekkatul ci village bi, taw tamit amatul foofu. no si la xam ni nag lii nii mu gént benn signe la, ci la xam ni faaw ñu dekkal waa dëkk bi yin daan def temps ñoom Mayna, jox dex gi jabaram. loolu rek moo mën a dekkalaat bi, ndox mi ñëw normal, mu commencé tawaat. noonu nag si la décidé ni moom dafay dem, mais demul ci dex gi de, mais ci biir suuf si la wax lay jëm. mais voyage boobu nag benn magu dëkk bi moom moo ko ci gunge. noo di dox di romb ay dëkk yu bari, ay àll, fu mu jaar rek day jël loxoom teg ko ci suuf si. mais benn bis nag dafa jekk ba si yàgg rek sentir ni xolam di def ay battement comme benn tama bu ñuy tëgg. si la sukk nag commencé gas ak ay loxoom. ñu doon gas daa am ay xeer, mais dafa gas ba si yàgg rek ndox commencé génn. si la xam ni moom ñëw fi pour indiwaat lu weesu, mais dafa ñëw pour xool li nekk seen kanam. noonu nag si la toog ñetti fan fenn, mais mi ngi toog si wetu fi mu doon gas ba ndox mi génn si. gi nag ca 4e jour ba si commencé di yëngatu mel ni xol bu jóg. àll bi nag si la commencé waat meññi. après Thierno si la dog décoré boppam, jël ci xobu garab yi defar ci yére yu mu sol. dégg benn baat bu naan ka yow nag Thierno yeewaat nga benn reen boo xamante ni ñëpp a ko fàtte woon. noonu nag si la gis benn yoon boo xamante ni dañ ko gas si biir suuf si. Thierno nag ci foofu la dugg. mu dugg nag protéger wul woon dex gi, mais garab yeeg yooyu la doon protéger. mu duggee foofu nag mu am ñi fa fekk nag ñoom dañ am benn chef bu jigéen bu tudd Ñambe. mais nag si la jëlee ñaari loxoom teg ko ci boppu Thierno. ni ko Thierno, yéen da ngeen yaakaar ne ndox mi kaw la jógee, mais ndox mi jógewul ci kaw de. ndox mi fi mu dafa romb sax biddéew yi, fi mu jóge moo gën a sori foofu ci asamaan si ngeen ko yaakaar. da woon Thierno nag ay esprit yoo xamante ni ay visage ci benn lumière nag la ko wanee. Thierno si la xam ni kon àdduna bi xale yu bari gént nañ gént gi Thierno géntoon. am na nag si la jëlee benn bant jox ko Thierno pour mu gas. ni Thierno, bant bii ma la jox nag du bant kese, bant bi daa am pouvoir, loo ci bëgg def rek mën nga ko ci def. lu la jaaxal ci dëkk bi wala dex gi, boo jëlee bant bi boo ko sànnee rek li nga bëgg daa ko ci am.
te bii ma la jox boo demaatee na nga wax waa dëkk bi nan ko fonk nan ko protéger bu baax ndax bant bii nii moom moo leen di sauver moom mooy tax dex gi dootul yëngatu nawet dana am normal dina taw te dootoo leen jaaxle dootoo leen dund bekoor après si la Thierno nag dellu si waat dem ci dëkk ba ci la yeewu maanaam. ñu ngi leen di ñaan nag ngeen taaxiirlu si sunu 4e partie mi ngi ñëw ci kanam di la wax nga abonné bu fekkee ku bees nga.